ñu am Gambian sport ambassador Tijan Jaiteh Tijan tay ñu ñëwoon fi rek ci sa kiri wajur ñu gis rek ndaw yu nga xamne ñum ñoo wara dem tukki ak yow pour dem you know showcase sen talent fofu ci Berlin Europe first of all ñu congratulate rek ben tay tamit rek dinañ bëgga pour rek nga wax askan bi fa la ndaw yi di dem ak lan moy di post of the trip wa mëne mo jëre yu thank you so much I'm content at trop tabu ak ci esbini yalla dogal na fu mu gani lu yalla prepare yepp ñu Norway Cup bi pour xalé yi mën fa dem participer inshallah Norway la gay wa bala dem so everything right now is set pour dem inshallah right ndax rek mën nga wa askan bi ñata ndaw ñoy dem fofu ci bili di Norway ak ban fin of competition la gay di fekk ya fofu ci bili di Norway 20 xalé ñoy wara dem 20 xalé bu re compétition ñoy compétition under 60 bi tournament in Norway inshallah ci Norway Cup bi The Norway Cup is one of the biggest youth tournaments in the world. More than 2,000 teams have participated. 30,000 players have been in Well, you guys like Real Mini Gambia and a sport ambassador like Tijan, you know, what my ask, Nakara Tijan def be lobby all this kind, be gis ne rek dina wara mëna yubu ndaw yi pour ñu dem showcase sen talent ak nakala man ak mel ak Tijan be mëna am all these funds pour rek mëna you know get in almost 20 young talented players of possibility in Norway. Wow, yalla togal na amna tour ko bara tam si li ñu nga taw yi noy fofu so organizer yi tamit they have my very good partners so sokse li mu xappu board di noy bu government sen immigration bi ku walu visa bi ak organizer yi tamit noy ko bi mu partner ak man ak gambia government vraiment su jiti rew mi president boro ñu ñet together that way nga di mu na ko possible wa Well, what my ask, lan moy di opportunity pour ndaw yi ci biir competition bi fofu ci Norway. Opportunity bi mo ne gane comme xalé yi at this young age so suñ gëné di compete internationally tab dé ba dé fit sen development instead of muy jël slow process dina tax ñuy jamo xam ñuy xam lan la bëkk ñu réew tamit di expect ci walu football dafay gëna tatam ñoom ñu gëna ulu seen talent par tam dina tatam yeneen scouts yi ak yeneen yi mi ñam ñu mu leen gis ñu ko sore ba bitim bi do ngay soké sa talent ko bu nit ni ki dina lay gomné ki lum defoon ci dikam ak ci ko koñam ba ñoo ba bitim ro diko def bon ki lu mo def mun nako daf de gëna tax nit ñu gëna ulu xalé bobu talentam daal Well, ndax li dafa nek a continue process every year dinañ gis Tijan di wara yobu ndaw yi fofu ci biir Norway in this competition comme noko waxe almost 40,000 you know ndaw ñoo fa wara tassé pour showcase sen talents is it going to be a continuation pour Tijan a Gambia di rep li di ma competition di fofu ci biir Norway waaw bay inshallah rabbi lool moy aim bi lool moy di objective mo nek a ñu mën di dem every year so li nekkal lo xamné because xalé yi dama bëgg mu nekkal lo xamné every year dañu bëgg di participer ci Norway Cup bi ba nga xamné say yeneen tournament tam ci Europe bi sa nañ fa bëgg di dem ci sobe yalla so lool moy di aim and objective of all this well finally ñu gis rek tay nga oté won you know ndaw yi ak seen wajur yi gis nañ ni tay kër bi fexa tép ndaw yi yépp seen wajur yi ñëwoon nañ lana wararon jotaay bi ak ndaw yi seen wajur so gisé tay mo oté won seen wajur yi bu mu ñëw because depuis buñu starté process bi ak li ñoo def ni yépp depuis last year ak ñoo yépp fofu nga su nekk nit su ya amé domam bi nga amal ko dara lu baax para tamit nga waxtaan ak parents yi ko ñu xam tamit ne naka la mbir mi amé ak tamit suñu mbir mi amé fu ñoo dem suñ ko yan conseil lay wara yan parce que waxtaan lay wara waxtaan suñ jabot yi ku ñu xam ne li neeku ne pour fi tay rek lay bëgg pour mu aim lay bëgg mu continue pour tamit xalé yi ak seen parents ñu xam ne li pour Gambia neeku ne pour any individual opportunity lay ko créer orasta so li moy wata ko ba da wax gaay dam affaire tukki bi ak fu ñoo dem ak kañ la ak abissoua so fana lu mo nekkon
the objective. Well, Tijan, congrats once again. A heavy task with you. Prover you almost 20 now. You know, put a mirror salmon and fofu. One might say, I know line, Tamirek Negisman, newborn guy, coaches, you know, Jangi, Nip Delis Ward, and PCB, Rivi Gambia. And I know that you are obstacle also. All these kids will be coming back home, you know, so that we have another kids in Gambia, you know, especially in Gambia. And I think it's a very important question to me for Renga NYC, in the Watan Gas experience, Watan Kalei, for one of the opportunity in Gambia, you know, when so we need another opportunity, you all have to come back to Gambia. Exactly. So, Lulu Nekar. Lo xamné parents emphasize nañ ci su lolu ak gay bu ba wala tam parents tam denku ñen ko sen doomi ñom tamit woné né sen xalé yi li lay expect ci ñom ku ñu dem plé ñep ci waat so mu nekk lo xamné tam dafa nekk continuous process bu wari ko yaa wa xamné né li yomb ku nit nga topoto ko so su nekk né yalla dogal na mo mën ko topoto xalé yi ñom tam wara ñoo yaa opportunity bi pour Gambia man mi nga xamé mako def tamit bu yaa opportunity bi bu nga xamé bu mako mëna té def waaw lolu tam nek na lo xamné digal wax né ko gaay bu baaxa ba def na né xalé tamit alhamdullilah tam inshallah digal né ko fañal le mo sa message so mo message may mo nek na dal man ba ngay gërem am nga di holo do ba ñi nga xamé ñoo nek ak doomu Gambia ci yépp ko bu ko ne ga Gambia mo Gambia ak abroad yep ma la gëre bu baaxa ba because without the Gambian people tay man duma mëna def ni so tay because of responsibility duma am as post ambassador ñu xamne am nañu ndaw yu bari yu bootu suma ganaw lolu tax na be man tamit ma am volonté ci bitim rew ak ci ñi nga xamne ñom lay liggéeyal tamit ñu gën ma oolu pour gën ma sass gën ma bu ga jappalé pour ma gëna mëna dimbalé rew Gambia so bari tamit ni ko nekk tamit ndoy def rek am nga njit so njitu rew mi tamit moy president Adama Barrow su ko fena tamit ñom tamit degal ga ci li tam taxaw ni ci ticket yi gamay ko ko ñoko ci thank you very much honorable